salaamaaleykum wa rahmatullah ku ne xam na ni whatsapp day feesal téléphone waaye dama lay wan ay fichier yoo xam ne ci biir dossier whatsapp bi la nekk da nga koy effacer parfois de mën na dem ba 1 giga si yenn téléphones yi fichier bii la database bii nii benn fichier base de données boo xoolee détail bi egg na 0,94 giga presque 1 giga ak da nga koy supprimer ci dossier whatsapp bi lay nekk ak fichier bi backup bii nii fichier backup bii da nga koy dindi bii man sama téléphone bariwul mais am na téléphone yoo xam ne day bari nga demaat bu dee da nga am whatsapp business comme man ñaari whatsapp laa yor da nga dugg dossier whatsapp business nga def la même chose voilà mi ngi nii nga dindi fichier database bi mooy base de données lay signifier ak backup bii nii moom mooy genre restauration sauvegarde xoolal bii am na 6 méga bariwul mais am na téléphone yoo xam ni dina ko ëpp boo ko dindee du la yàqal dara ci sa whatsapp. maa ngi leen di waajal benn application boo xam ne dalay permettre nga libérer espace ci sa téléphone bi yëpp cette fois ci nekkul whatsapp kese mais téléphone bi yëpp benn application bu am solo incha allah naa leen ko présenté. seetlu naa aussi que ñu bëri si yéen abonné wuñ sama compte YouTube boo ñëwee sama bio fii boo cliquer rek automatiquement dalay dugal sama compte YouTube. def naa fa ay vidéo yu am solo ku ko bëgg a seetaan rek mën nga suivre lien bi nga dem abonné ba suba incha allah.